Bonsoir chers internautes Kër Docteur ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee à chaque fois ñoo ngi seen biir seen beneen numéro Kër Docteur dalalaat ICP Ndaw à tout moment moo ngi fii comme ni ma ko waxee rek toujours engagé ba pare boole ci li nga xam ne moom moo nekk détermination te di tontu tout le temps suñuy laaj comme ni ma koy faral di waxee sama yeneen émission yëpp mooy que ne les internautes sont les priorités donc ak bépp laaj boo xam ne am ngeen ko rek boo leen ñu ko laajee incha allah dinañ ñëw ci yeneen émission di leen tontu tey nag dañoo jël quelques questions rek di fas yéene leen koo tojal wala fas yéene leen koo tontu ak suñu ICP Ndaw mais laataa loolu damay bàyyi suñu ICP bi nuyoo ba pare ICP ñoo ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay soxna Mia ñu ngi lay jaajëfal ci invitation bi di nuyu internet yëpp soppeek am di jàmm Kër Docteur yëpp à travers le mouvement Kër Docteur ñu ñëpp ñoo xam ne ñu suivre à travers si Kër Docteur TV. waa kay comme ni ma koy faral di waxee rek ñoom ñooy priorité laaj yi bëri na mais dafay am yenn yoo xam ne dañ koy sélectionné rek jéem ko faram fàccee donte nag am na laaj yoo xam ne nag c'est un peu rigolo mais on va faire avec peut-être nit ki tamit bu demee bay bind rek am na li mu bëgg xam donc duñ ko xeebal li nga xam ne moom moo nekk laajteem voilà léegi dañuy njëkkee ci laaj bu njëkk bi kii nee na est-ce que mën nañoo raxasee suñu kanam li nga xam ne moom moo nekk saabu. soxna Mia jigéen wala góor war na sàmm kanamam maanaam fexe ba toujours di fexe muy set parce que comme ni ma ko faral di waxee rek kanam muy góor muy jigéen foofu mën nañu wax ne mooy l'université des armes les armes yi di soxe ko ci ëpp yi nga xam ne ni avec l'humidité avec la chaleur donc multiplication yi day gën a yokk germe yi day gën a multiplié waaye toujours dañu war a góorgóorlu set bi donc nga xam ne day raxasoo saabu si kanamam bu fekkente ne jigéen la wala góor sax ñëpp dañu war toujours di moytu di jëfandikoo yeneen savon yi nga xam ne am yeneen produit ñu jëfandikoo savon ordinaire donc bu dee jigéen la raxas kanamam moom ñu jëfandikoo savon ordinaire di ko tëj dina raxas kanamam ci biti mooy raxas si biir su amul savon ordinaire wala jëfandikoo ndox di ko raxas kanamam waaye moo gën ñu jëfandikoo yeneen savon yi nga xam ne day utiliser chlore vaginal mais également bu raxasu kanamam muy bañ a raxas biir kanam bi bu dee jigéen. voilà daa mel ni question boobu leer na te nee nañ meilleur raxas bi sax moo nekk bi nga xam ne ndox kese la ndax naturel la te dañoo ne flore vaginale bi c'est tellement fragile donc lu ko détruire dafa yomb donc moom loolu moo nekkoon question ñu jublu ci beneen question kii nee na tonton est-ce que jigéen bu ëmb war na di yéeg ci Jakarta chaque jour. jigéen bu ëmb yéeg ci Jakarta loolu gënul. parce que jigéen ëmb daanaka comme ni ko waxee jigéen wérul la day boo yéegee ci Jakarta daanu da ndekk sa ëmb bi yàqu doo am looy wax donc li ci gën mooy bu fekkee da nga nekk jigéen wérul nga moytu bi def ay activités yi nga xam ne travail de force la bokk na ci ay Jakarta yi nga xam ne pour ay risque donc bu fekkee am na fooy dem bu fekkee am na yeneen moyen transport dañuy oto dañuy charrette donc mooy que ne parce que deux roues le plus souvent ñi nga xam ne nii fragile la dañ koy daal di moytu si mën a nekk moo gën comme ni nga ko waxee buñ koy daal di moytu mooy gën donte fu mu ne nii am nañu njortu wala am nañ seetlu que ni moom moo nekk transport bi ëpp ci jamono ji donc waaye nag bu dee jigéen ju ëmb la moom boo ko mënee moytu mooy gën ñu dem suñ troisième laaj bi kii nee na docteur est-ce que boo nekkee ci sa période règle nga seex li nga xam ne moom moo nekk sa awra jëkkër ba sperme bi nga naanaale ko ndax loolu mën nga ci jëlee ëmb. soxna Mia wàllum ëmb bu fekkente ne ci wàllum sëy pour que nit ki jël ci grossesse il faut que mu am activité sexuelle boo xam ne bu complet la maanaam activité sexuelle bu complet maanaam boo xam ne da nga ko def ci kanam bu fekkee góor ak jigéen la maanaam comme activité sexuelle de manière générale mooy góor ak jigéen
ku góor ki yor kanamu góor te jigéen ki kanamu jigéen ñu sëy awra ku góor ki day ak awra ku jigéen bi ndox ku góor pour ci biir kanamu jigéen foofu lañ mën a waxee am bu pour fécondation mën a pour que fécondation faut que ndox ku góor jaxasoo ak nenn ku jigéen pour que ñu mën a def fécondation pour que ñu mën a def li ñu naan fécondation mu mën a jur ovule fécondé pour que mu mën a jur am mais su fekkente ne mënuñu bi dafa jaar ci voie digestive bi foofu am bu mën a fa soxal suñu déggee bu baax mooy que ne kenn mënul jël ëmb ci li nga xam ne moom moo nekk voie orale. déedéet kenn mënul jël ci ëmb ci voie orale foofu d'ailleurs c'est pas adapté pour milieu de vie boo xam ne d'abord c'est pas adapté pour spermatozoïde. Deuxièmement nekkul yoon boo xam ne sperme mën na fa jaar pour daje ak ovule ba nga xam ne nen la bu jugee ci ko jigéen. voilà boobu leer na ñu delloo ci beneen question mooy que ne dafa ne salut docteur ëmb ba nekk ci 28 semaines di doog a xam ne damaa manqué deret est-ce que c'est risqué. bëri na lu muy dal ci jigéen ñi dañuy ëmb waaye dañuy yéex a dem hôpital parce que su fekkente ne comprendre nañu baax dafa ëmb lu yàgg yàlla dem hôpital de ce fait xamul woon ne dafa manqué woon parce que bu fekkente ne da nga ëmb boo demee hôpital sa premier contact da ngay bindal bilan prénatal donc da cee bokk analyse bi nga xam ne mooy génn sa deret donc soit dafa ëmb yéex a dem hôpital bu am 28 semaines wala mu ëmb yàlla dem hôpital ñu bindal ko analyse mu denc ko def ko ba yegg 28 semaines mais bu mu ci mënta doon rek risque la ci moom parce que jigéen boo xam ne dafa ëmb d'ailleurs bu fekkente ne sax deretam dafa normal kooku dañ ko war toujours di ko surveiller ay visites de suivi waxuma laa koo xam ne deretam wax na ne comme ni mu waxee 28 semaines ñu doon xam ne dafa anémie kooku ba tey ay jafe-jafe parce que ku wax ëmb wax tudd rek boo demee bay am doom da nga tudd rek bu fekkee da la fekk nga manqué rek yàlla ñu koo xam tel ko corrigé boo demee bay am doom nga tudd rek te boobaa mën na indi ay complications bokk na ci nga am état de choc hémorragique ba ñu ay jafe-jafe dañu la sax arrêt cardiaque mën na nekk parce que yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne dañ koy day am ci wàllum am doom donc li ñu koy digal mooy bu fexee lu mën a def ba li des si visite yi boo respecté rendez-vous parce que anémie ci ëmb dañ koy am dañ koy gis mais dañ koy corriger le plus souvent laata am doom bi jot waaye bu fekkente ne teeluñ ko suivre maanaam respecté rendez-vous yi ñu suivre ko boobaa mën na am ay jafe-jafe yu mag ci am doom bi wala ci gën a garaaw sax mooy mën na ci indi ay ndeeteen. D'accord kii nee na docteur est-ce que ku ëmb dina naan li nga xam ne moom moo nekk ruy ak fonde. ku ëmb di naan ruy ak fonde terewuñ ko waaye dëkk ci ruy ak fonde loolu jafe-jafe la ci ëmb parce que ëmb boo amee nekk taw yow kenn ngay dundal da ngay dundal sa bopp dundal doom bi nga xam ne moo nekk ci biir donc kooku ñu koy digal muy lekk ay aliments yu baax yu riche en protéines yu riche en vitamines yu riche en sel minéraux te donte fonde ku nga xam ne ni céréale baax na mais dëkk ci moo am jafe-jafe te suñu aada suñu cosaan dafa bokk ci ku ëmb le plus souvent am si yoo xam ne lekk yu affaire leen jox donc dëkk ci jafe-jafe la te si yoo xam ne sax dañuy ëmb lekk ruy ba am doom ñu bëgg la joxaat ruy bu amee que yaa xëy ba war a am doom da nga war a indi li nga xam ne moom mooy wasin bi lekk bu dëgër pour que moo mën a suqaliku pour mën a dëgër donc ruy c'est pas égal ak fonde c'est pas égal à aux femmes enceintes ñu bëri loolu lañ jàpp ku am doom rek jàpp nañ ne dañ laa war a ruy bu ñu ruy tey ba nga am doom xanaa boo amee doom ñu war la toggal lu dëgër donc loolu mooy li nga xam ne la ñuy digle li nga xam ne dañoo am koo xam ne dafa toll ci diggante war ko jàppale di ko jox lekk bu dëgër yoo xam ne day mën a lekk doom ji mu xam également mën ko lekk
comme ni nga ko waxee rek ndax ñun dañuy faral di gis li nga xam ne moom moo nekk ku am doom rek ñu ne la toggal leen ko ruy bu njëkk ba sax da ngay gis ñu ci daan def diwtiir mais amaana yooyu yëpp amu ci mais leeral bi am na solo bu baax a baax ñu demaat ci beneen laaj bi rek kii nee na docteur est-ce que ëmb di gis règle c'est possible. ëmb di gis règle soxna Mia loolu li ñuy wax la plus souvent la. comme ñu koy dàkkante sa règle anniversaire mais règle anniversaire même fekkee dañ koy wax dañ koy encadrer parce que si cadre bu limité lañ koy wax mooy bis semaine yi njëkk ci ëmb bi nga xam ne dañ koy méngale ak moment nidation bi mais wàllu ëmb boo xasee ëmb bu ëmb bi taxaw saa soo gisee deret si d'urgence da nga war a dem ko docteur jafe-jafe dañuy manière générale boo gisee deret si ëmb rek jàppal na jafe-jafe normalement boo am ne warutoo gis deret donc képp koo xam ne ëmb na ci biir ëmb bi gis deret li ñuy ragaloo mooy soit ngay def ay menaces d'avortement wala nga nekk avortement en cours wala fii ëmb bi placé wu dafa am jafe-jafe maanaam placé wu wala placé wu la ñuy wax grossesse extraordinaire wala nga am ay HRP wala yeneen feebar yi nga xam ne mooy les complications de grossesse bokk na ci placenta prévia ak yeneen yi nga xam ne mën na dal ci ko donc ëmb moom mënoo ko def di continuer di gis foofu kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne ëmb ak di gis deret wala di gis say règle àndut ñaari mbir la yoo xam ne c'est diamétralement opposé tey ji boo demee ba mën koo distinguer wala nga gis mu dal la rek dawal gaaw seeti docteur bi la gën a jege wala sage-femme bi la gën a jege mu mën la cee sauver suñ dernière laaj bi nag kii nee na coach est-ce que jigéen mën na perte virginité am par voie anale. jigéen fi nga xam ne fa la hyménam nekk bokkul ak dara ak li nga xam ne moom mooy voie anale donc jigéen mënul perte fi nga xam ne foofu lay demee toilette fi nga xam ne foofu la hymen bi nekk moom mooy la partie externe du vagin maanaam ci kanamu jigéen nga xam ne jigéen boo ko yoree sa tànk mën a gis donc jigéen pour que mu perte hyménam donc foofu mu sëy ci partie bi nga xam ne mooy la voie vaginale pour que mu mën a perte effectivement hyménam. voilà merci Ndaw mu nekkoon ICP boo xam ne à chaque fois rek nee naa leen heure bu ñu ko dalee rek il est toujours disponible ci li nga xam ne moom moo nekk suñuy question di ñu répondre ci anam bu jaar yoon waaye aussi ci anam boo xam ne da ci boole yar ak teggin surtout loolu di la jaajëfal di la joxaat dig daje ba beneen émission parce que ñun ak yow moom mooy loolu. merci soxna Mia di la kontaanee bu baax ci dalal bi di kontaan ci équipe Kër Docteur bi yëpp vraiment di jaajëfal suñu mbokku internet yi ci taaxirlu bi ak ci suñu collaborateur à travers mouvement Kër Docteur yëpp vraiment ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ak émission Kër Docteur soxna Mia jërëjëf ICP Ndaw yow aussi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax waaye di remercier à chaque fois nee naa leen ki nga xam ne fu ma dem moo ngi sama ginnaaw di suñu caméraman bi mais aussi di remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk les internautes ñi nga xam ne à chaque fois rek nee naa leen bu ñu amee courage ak engagement ak détermination rek c'est grâce à eux di leen jox dig daje ba ci beneen numéro surtout ci li nga xam ne moom moo nekk question réponse yi merci jaajëf ba beneen yoon incha allah.